jaamu yàlla yoo xam ne yu màgg la maanaam mën nga ciy jëlee tiyaaba yu baari waaye doo ci jëlee coono ku ne ci jaamu yàlla yooyu tudd yàlla mu doon jaamu yàlla yoo xam ne suñu borom da koo digle yaa ayyuha alladina amanu yéen ñi gëm yàlla woote na udkurullaha dikran kathira dee leen tudd yàlla tudd bu bari waxu tuuti de lu baree bari dee leen tudd yàlla lu baree baree bari loolu ndigal la lu yàlla joxe wadkurullaha kathira dee leen tudd yàlla lu bari la'allakum tuflihun loolu dikk na ci alquran lu baree bari yàlla di soññe di digle ñuy tudd yàlla lu bari jëf la joo xam ne ni ma ko waxee léegi lu yomb la làmmiñ a koy def du la jëlal benn coono du la jëlal benn wax waaye lim la mën a jural ci tiyaa ba kenn xamul nu mu toll waaye ànd ak loolu ñu bari ci ñun dañ koo sàggan moom la benn borom xam-xam di wax ne li lay wan ne mbir mi tawfiix dëgg la tudd yàlla moo la koy wan tudd yàlla ci ngay xamee ne nekkete mbir mi tawfiix la ni mu yombee waaye ñu bari ci nit ñi defuñ doomu aadama yi lu yomb la ñuy wër te tudd yàlla ngi nii yomb lool nit mën naa xëy suba ba ngoon te tudd yàlla loolu moo lay wan ne mbir mi ndekete mbirum tawfiix la suñu borom tere woon nañu ne alal yi ngeen yor bu mu leen fàbbi ci tudd yàlla laa tulhikum amwaalukum wut alal bu mu la tee tudd yàlla nekk ci marché bi nekk ci bitik bi foo mën ci nekk di wut alal loolu bu mu tax nga fàtte yàlla njaboot gi tamit doom yi nga yor ak mbooloo yi la topp ak yooyu bu mu tax nga ñàkk tudd yàlla laa tulhikum amwaalukum wala awlaadukum an zikrillah yeneen ci yàlla bi nga xam ne moom la ñu royloo sax na ne daan na tudd yàlla ci waxtu yëpp suba ngoon guddi bëccëg fu mu mënti nekk lu dul barab yi nga xam ne dañuy tere ko fa tudd yàlla daan na tudd yàlla waxtum yëpp daan na tudd yàlla te loolu royukaay la boo xam ne war nañ koo roy ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn waaye mas na koo dikkal ne ko man day sharia yi l'islam yi islam yoonal muy ay nawaafil naafile yi nga xam ne du farata daa xaw a bari ci man daa xaw a diis lool ci man naafile yi ci bari mënu ma koo taxawee moo tax dooma tegtal loo xam ne lu yomb lay doon ma jàpp ci waaye dina ma jural tiyaaba ju bari yonent bi ne ko laa yazaalu lisaanuka ratban min dhikrillahi azza wa jalla ne fexeel daal ba sa làmmiñ bu mu denc tooy ci tudd yàlla noonu la ko dégg waaye ji ba mu ñëwee ne ko man daal naafile yi daa bari mënuma di woor ay altine ak alxamis naafile yi dafa bari lu bari mënuma koo taxawee est ce que doo ma dénk dara rek loo xam ne moom lu woyof lay doon waaye dinaa ci am tiyaaba ju bari yonent bi ne ko fexeel ba sa làmmiñ wii nay tooy xepp ci tudd yàlla foo toll rek del tudd yàlla loolu la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam dénk mooy del saxoo tudd yàlla ci waxtu yëpp boo taxawee ak boo toogee boo tëddee boo nekkee ci guddi boo nekkee ci bëccëg boo nekkee ci géej gi boo nekkee ci jéeri ji boo nekkee ci tukki boo tukkiwut boo amee alal boo ñàkkee boo feebaree boo wéree del tudd yàlla ci lu biir del tudd yàlla ci loo xam ne tamit looy yellu la maanaam xaal boo nekk rek del tudd yàlla